Adji Sarr Ndiogou Mbengue kàddu ko. jërëjëf Ajaratu Betty Mbow delsi nañu ak yéen ci seen rubrique bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax pajum cosaan ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu ciy waxtaanee lu jëm ci wàllu actualité waaye di ci waxtaanee lu jëm ci wàllu pajum cosaan Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu ngi lay nuyuwaat. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala fala tahlabu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bima kaanu ya'maluun. maa ngi lay fay Alaaji Sarr Ndiogou di nuyu ñu bokkal plateau bi di nuyu mboolem sénégalais yi ñuy seetaan yëpp ci biir réew mi ak bitim réew di ñaan yàlla subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm di jiital ci nuyoo bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général de Mouride di nuyu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Makhtar di nuyu Soxna May Mbacké bintu Cheikh Sidil Makhtar di nuyu Serigne Abdou Samad Mbacké ak Serigne Jili mu Serigne Sidi Makhtar Mbacké ak Serigne Abdou Samad mu Serigne Sidi Makhtar di nuyu Serigne Modou Haysa Mbacké di ko sant bu baax ak Serigne Habib Diop ak mboolem njabootu Serigne Sidi Makhtar gépp maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di nuyu Serigne Khadim Lo Gaydel di nuyu sa Fallou Fall Bilbao di CP international maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu képp ku ñuy seetaan di baalu àq sénégalais yi tamit ci julli gi ñu génn mbooleem rëcc ci wax yi ak jëf yi ak yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yëpp ñoo ngi leen koy jéggalu tey jéggal képp koo xam ne àq dafa nekk sama diggante ak yow tey ñaan yàlla ñu fekkewaat ko itam ay déwén. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah Cheikh Bara macha allah defe naa ni boo yëree internet bi gis nga coow li ne kur ci ki nga xamante ni kii jàppoon nañu ko muy François Kabou moom la tudd ñi daal di commencé publier daal di ne ginnaaw bi nga xamante ni bii kat yoon tegoon na ko loxo amee woon na ab jàngoro ginnaaw gi yóbbu woon nañ ko pavillon spécial ñu ne ginnaaw gi ñuy wax naan ay réer na dafa rëcc jekki-jekki ñu daal di ñuy présenté ne dañu ko faat noo jàngatee mbir mi ak xibaar yi ni nga xam ne noonu la wëndeeloo lu ci ne nit ñi wax ko ci ba léegi fi mu toll ñu ngi publier kii yoom di wax ni décédé na noo jàngatee yëf yooyu. waa di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di jaale François moomu ak di jaale ay soxnaam ak njabootam yëpp ak famille Mankagne bi nga xam ne ci la bokk ak mboolem daal ñi nga xamante ne ay bokkam lañ rek ay bokk ak ñoom tiis wi parce que moom dafa bokk ci victime yi nga xamante ne maanaam mën naa ko woy victime yi président Macky Sall parce que deful dara moom sax xam nga dafa am ñuñ tuumaal sax waaw ñooña ñu fekk ci seen WhatsApp ñu auditionte ak moom xaw ma daal lu maanaam loo xam ne waruñu ci mën a woon a arrêté nit maanaam waroon nañ ko mën a woo bu fekkee ne dañu enquête ci moom ñuy enquête muy dem ak a ñëw waaye ñu fekk ko biir këram ci kanamu ay njabootam ci lu mu yëgul tinul bokkul ci parti demul ci meeting deful dara ñu ne ko léegi dañ la nga bokk ci benn force spéciale jàpp ko yóbbu ko fitnaal ko ba mu am problème ñu yóbbu ko urgence après yóbbu ko réanimation après nag mu gaañu démb ci guddi loolu moo am booleeg Pape Mamadou Seck moom ñuy wax naan dee na ak déewut ak naan rëcc na ak rëccut soo ko boolee ak ñi tëdd ci kaso yi waaw ak néew yi nga xamante ne ñu ngi ci margu yi depuis daanaka lu mat ëpp 15 jours seeni mbokk mënuñoo jot ci néew yi mooy ñaari néew yooyu nekk Ziguinchor ak góor gii daan jaay matlaay fii ci wetu Masaalikul Jinaan nga xam ne booba ba léegi police ak gendarmerie nangu ñoo wax mooy kan wala maanaam lan moo ko rey ak nu mu dëkk fu mu tudd maanaam nanguwuñ cee wax dara dañoo jël lépp dëxëñ loolu nag dafa nekk loo xamante ne lu ëpp jéggi dayo la te dara waralu ko nag maanaam fee bi ko waral maanaam fi mu ne da lay wax ne rek maanaam réew mi ci boppam moo nekkul ci ay loxo mooy le 8 waa Yewwi Askan Wi dañoo woote ab manifestation ba yàlla dogal mu xumb lool bañ fa jógee ñu bëgg a wootewaat ab manifestation nguur gi ne waa Yewwi Askan Wi duñ taxaw place de l'Obélisque defaat fa manifestation teg ko rek ci bëgg leen a jaay doole waaye nag nit mënoo taxaw ne man damay jaay doole ñii duñ fi defee kii ñu bëgg ko justifier boobaak léegi dégg nañ fi rebelle buñ génn ñu ne rebelle am na maanaam ngir rek
mën a justifier li tax waa Yewwi bañ a def seen manifestation jóge fi waxaat ne force spéciale am na pour justifier ko jóge fi continuer di xëccoog ñoom naan dañoo aaye ku bokk ci ay maanaam avant élection yi benn parti def mobilisation nit ñi xëccoog ñoom ci loolu bañ reyaat ci ñetti nit soo ko boolee ak ñi kii dee ak kii réer ñu naan dee na ak déewut loolu lépp day nekk victime boo xam ne maanaam bañ benn parti boo xam ne dañuy taxaw fi ñuy taxaw duñ fa def sax 2 heures de temps wala 3 heures de temps yu mat tasaaroo ku ne ñibbi maanaam bañ loolu dong moo indi nga rey ay nit ñu dul jeex nii loolu lépp nag day wane ne maanaam réew mi ci boppam dafa nekkut ci ay loxo xam nga man keñ dama lay wax ne maanaam police maanaam xeetu police gendarmerie ay magistrat ak justice bi ak journaliste yii maanaam ñoom moom baye boo ñu ñaan yàlla Macky Sall gaaw dem parce que moom bu fi Macky Sall continuer maanaam dama lay wax ne daanaka ñoom bu ma la ko doon message nit lañ ñoo xam ne ñu ngi dans le coma ñan ñoo nekk dans le coma maanaam affaire maanaam magistrat yi ak police ak gendarmerie ak journaliste Sénégal seen der Macky Sall da koo yàq ah bon ba mu yàqu yaxeet dans le coma lañ ne te ci dee lañ jëm parce que day dem ba police lu mu defati dañ naan ci tooñ la ko teg ab journaliste lu mu waxati ñu ne waxul dëgg foofu lañ jëm ak ñoom parce que lii ñuy def nii kenn xamul lu mu doon man nag jàpp naa ne lii Macky Sall def nag xam naa ne conseil Khadim Samb la ndax Khadim Samb ab xaritama te it moo koy jaay dibi nee na xaritama dañuy waxtaan waaw te Khadim Samb nee na président daa war a jàpp di tëj di rey waaw Macky nag mi ngi jàpp di tëj mi ngi rey kon xam naa conseil Khadim yi la ndax Macky Sall moom dégluwul Marito Niane dégluwul Abdou Aziz Tall dégluwul benn professeur Aliou Sow dégluwul benn borom xam-xam ñoom ay Farba Ngom ay Khadim Samb ñooñu la ko yàlla nattoo jaaykat yi dibi yeeg ñuy riiteeg ñi xalam ñooñu lay déglu di ci àtte réew mi moo taxit mi ngi rey mi ngi tëj Farba lay jaay ay terrain waaw jaaykatu terrain lu muy wut ci nopp président na dem ca terrain ya jaay terrain xam dégluwul benn borom xam-xam ci réew mi ñi amoon xam-xam di ànd ak moom ñëpp dàq na leen dàq na Aly Ngouille Ndiaye dàq Amadou Ba dàq Marito Niane dàq ñëpp des ak ñi nga xam ne maanaam riiti xalam lekk dibi léegi nag jaaykatu dibi bi sax mooy ñëw ne ko léegi rayal tëjal muy rey di tëj jaaykatu dibi waaw Khadim Samb mooy jaay dibi président yi moo ko jaay dibi moo koy lakkal dibi di ko jaay laaj ko ko Khadim mi ngi lakk ba tey mooy lakk dibi bi di ko jaay de waaw non da koy lakk may ko wala jaay da koy lakk jaay ko ne ko rayal tëjal sa waay di rey di tëj waaw Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ay waxama Cheikh Bara dañuy ñëw dem ci Khadim Samb ko wax di moo toog ci télé bi ñëpp di ko dégg mu ne président daa war di rey di tëj Macky nag mi ngi tëj mi ngi rey ndax jant boo xëyee maanaam am na ay victime politique yu nekk ci ay prisonnier politique yu nekk ci biir kaso bi yoo xam ne ay prisonnier politique lañ doo dugg weer ba génn ko duñ ne diw dee na te wërta woon a dee yaa ngi fàttali ko barki dem bi ñu fi jàppee Baye Modou Jinne booy ba mu àndaloon danoo xëy ñu naan jël nag jàmpe dee nag maanaam li ma la wax rek police ak gendarmerie billaay bu Macky Sall yàggaatee fii daala ko maa lañ maanaam bëggoo maa ni sax ñoo leen a ëpp njëriñ ñoo leen a ëpp crédibilité ci réew jërëjëf Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara day ñëw rek parce que campagne bi ubbi na defe naa ni gis nga campagne bi ni nga xamante ni noonu la yëf yi tàmbalee yëngu yow bi nga gisee campagne bi mu ubbeek léegi yëngu yi nga xamante ni bii commencé nga ko gis noo jàngatee li nga xamante ni bii moom la ñuy wax yëngu yi nga xamante ni bii moo am ci campagne bi noo gisee li nga xamante ni bii tey campagne bi demee na ko ndax sentir nga yëngu-yëngu geeg kii beeg yooyu mi ngi yëngal wala yëngalu noo gisee bi waaw campagne bi maanaam la ma doon tooñ fan yële naan dibiteeri bi ubbi bisu tabaski waaw maanaam genre boobu la xaw a def mooy dafa ñëw ñu tàmbali campagne ci suuru tabaski nga xam ne daanaka kenn talu ko waaw gaa ngi ca xare loolu géeyal na campagne bi li ci des mooy candidat yi dañoo néew par rapport ak élection locale dañoo néew trop parce que lu toll ne 46 départements waaw lu toll ne 16 millions sénégalais war a jël ñu leen di décider ci place ñooñu au moins te parti yi mat 300 partis au moins waroon naa nekk ñaar fukki parti yu bokkut couleur yi wuute xel yu wuute xalaat yi wuute ñu dem bu ko defee loolu dina gën a animer affaire bi mais juróom-ñetti candidat vraiment ñun dañ daan dem sax présidentielle muy mat 20 candidats boo xoolee présidentielle bi Macky Sall faloo candidats yi foog naa 20 la woon xaw ma 19 waaw kon bu ñu demee ba local di ñokk 8 parti rek war a animer assemblée nationale loolu dafa tuuti vraiment bi ci desit mooy
tabaski gi comme ni ma ko waxee mais li am solo te am solo mooy kenn ku nekk def nga sa façon. waaw mooy ñoom Mimi Touré ñoom première bi tabaski gi taxoon na dañoo ñëw ca plateau ya def ko moom ñoom Abdourahmane Diouf ak Pape Djibril Fall ak waa Yeeweeg ñëpp. deuxièmement léegi gis nañ ne moom coalition yi moom kenn réussir agut. kenn ku nekk maanaam waa ñi ngi def nii rek mais kenn duggagul ci campagne bi. sauf que waa APR. waa APR mag xëy na Mimi Touré bu dee ku ko miin ci politique nitu terrain la. boo xoolee 2019 ak maanaam saa bu tàngee ba nekk ba ñu war a taxaw ci terrain bi en général boo xoolee da nga koy gis. 2019 daanaka moo daan yeeji Macky Sall taxaw buntu këram bu génnee ñu dem. loolu moom homme de terrain la boo xoolee dañoo tabaski ba pare rek mu sóobu ci. dem na Touba dem na Linguère maanaam fi mu gën a nooyee ci moom. laay wax rek par exemple parce que Linguère seen kii la bu ñuy gañe lu baree bari. Louga dañ koy gañe lu baree bari. di gañe Dagana lu baree bari di gañe Ndar lu baree bari. moom daal bi mu tëbee à part Touba dem na ci dëkk yi nga xam ne fa la gën a yaakaare ndam. dem na fa. foofu nag am naa ci ay njàngat yu baree bari. li ci jëkk mooy Linguère Aly Ngouille Ndiaye la fa fekki woon. Aly Ngouille mobilisation ba nag des na ci mbooloo mais en tout cas mën naa nekk tabaski bi moo tax. parce que jàpp naa ne lam mobiliser sax ku bëriwul mbooloo mënoo ko mobiliser maanaam ci suur yooyu sas tabaski bi. donc kon mobiliser na. foofa nag yaakaar naa ne ñoom mën nañ faa am ndam mais comme dañuy jàngat tamit am na enjeu tuuti. am na enjeu bi mooy. dafa am aada boo xamante ne moo nekk ci diggante pël ya ak wolof ya aada boo xam ne. dañ ko mës di respecté parce que Jolof dëkk pël la ak olof ñoo ko bokk nekk fa nekkin bu rafet saa bu poste ñëwee dañuy jël maanaam élection législative yu mës a am ñaari député yi kenn ki day nekk olof kenn ki nekk pël loolu moo nekkoon aada bi nga xam ne même depuis parti dañ ko respecté daal même boo xoolee ci wàllu falu ministre yi sax da ngay jël ku mel ne Ali Sare olof la nga jël Samba Ndiobène Ka pël la ñoom ñaar ñoo bokk ñoo séddoo daara côté Jolof bi léegi nag Aly Ngouille bii paa gis naa ne moom dafa risqué jël ñaari olof teg leen xaw ma nag dafa xool ci ñaari olof yi xam ne fii la ndamam nekk mu def ko xaw ma dafa risqué def ko xaw ma qu'est-ce qu'il y a mais en tout cas loolu aada la woon buñ mii noonu bu ñuy def loolu nag xaw ma dina perte loo nit xaw ma mais def na ko boo xoolee Wallu ak Yewwi seen coalition dañoo respecté ñoom kii bi nu mu tudd si dañoo respecté li ma la wax aada boobu ñuy def ci diggante pël ak wolof mooy El Malick Ndiaye lañ jël ak keneen ku jigéen koo xamante ne pël la bu bokk ci waa PDS ñu samp ko foofa boo xoolee tamit am na beneen enjeu mooy ki nga xam ne mooy tête de liste suppléant yi mooy numéro 1 bi nekk ci suppléant yi rakku Habib Sy la ñoo bokk ndey ak baay moom Jolof la dëkk aussi loolu tamit damaa xamul ba xam 3 contre 2 yooyu dina am effet wala du ko am en tout cas li am solo te am solo mooy foofu moom vote bi bëriwul matul 20 000 voix defe naa matu ko entre Daara ak Linguère ñoo ci ëppale ak ñooy ëppale daanaka boo xoolee bii 10 000 la bii 16 000 foog naa bëriwul daal am weesuwul 20 loolu nag détourné ko dafay yomb parce que 20 000 vota daanaka da ngay xam ne ci 7 000 familles la ñuy dëkk wala 8 000 familles maanaam loolu pour détourner ko mu sensé ci changement bu kenn xaarut mën naa nekk mais en tout cas Aly Ngouille mooy gën di kii boo xoolee bi mu fi jógee dem na Louga mënuma ko analyser politique parce que man li fay am man mënuma ko jàppe politique mooy Moustapha Diop dafa nekk miracle daal man ci sama gis-gis miracle waaw Moustapha Diop waaw parce que maire Louga waaw Moustapha Diop kenn mësu koo gis mu toog ci télé di def émission di wax waaw kenn mësu koo gis mu toog ci rajo naan day défendre Macky Sall wala muy wax ay bilan wala lenn kenn mësu koo gis daanaka du ñu bëri xamuñu ko même ministre bi mu nekk daanaka xamoo mi ngi liggéey xamoo liggéey parce que amul lu muy rendre compte benn journaliste maire Louga tamit da koy gagné te dëgg-dëgg tamit liggéey bu extraordinaire bu koy war a mën a tax non dëgg laay wax liggéeyul lu extraordinaire bu koy war a mën a tax saa bu élection ñëwee ñu falaat ko maire Louga pauvreté baa nga fa jafe-jafe yi nekk ci dëkk yëpp fa nekk mais Moustapha Diop doonte du dem ci meeting du dem ci émission du def rajo amul daanaka compte YouTube wala Facebook yi amul dara mais saa bu élection ñëwee mu raafal ko moom loolu moom kenn mënu koo tudde politique li muy def moom dong la jik ci Sénégal benn politicien bu ko ñemee def amul doo wax ak nit ñi ba noppi ñu lay defal li nga bëgg moom ñaar man wax dëgg yàlla de du wax ak nit ñi moom daal wax dëgg yàlla moom gi moom Louga moom man confirmé naa ko
parce que nag élection yu mën a ñëw waaw bañ na ko ba bii sax ab booyam la teg booyam la teg waaw te day boo moytul dina ko raafal parce que noonu lay demee man damaa xamut daa den xaw ma daa dem ca forage ba def ca sunguf gars yi naan ko bëgg ko man xaw ma da leen di fay ñu koy wateel mais en tout cas Louga moom la fa nekk moom du politique lu kenn mën a analyser lu kenn mën a li muy def moom mel na Moustapha Diop ko ñeme damaa xamut ba xam da koo leer ne waa Louga dañuy jaay mu am njëg di leen jënd xaw ma dañ koo bëgg noonu di ko wateel te yàlla tax di ko sarax wat yi xaw ma da leen di fay ñu koy wateel xaw ma daa am mystique bu ci rax xaw ma qu'est-ce qu'il y a mais li Moustapha Diop di def moom nit mënu ko expliquer moom ci politique moo tax ñëw na fa mbooloo mi bi ñëwee tamit am na lu ma ci seetlu diggante Linguère ak Ndar ak mooy ñetti responsable mooy Aly Ngouille Ndiaye Moustapha Diop ak Mansour Faye Aly Ngouille boo xoolee mbooloo mi bi Mimi ñëwee dañ ko tatagal def ko star dañoo jébbal dafa jël mbooloo mi jébbal ko Mimi boo xoolee nag Moustapha Diop dafa maanaam loolu nag ngalaju politique lay doon yoo xam ne doo ko xam mais maanaam ñoom dañ ne wan Mimi ne ko ñun Moustapha mooy suñ star voilà yow doo suñ leader booy wax day tàcc yi day xaw a des boo tuddee Moustapha rek ñu perturbé wax ji même Ndar Mansour Faye même chose la def maanaam indi na mbooloo mi mais jébbalu ko Mimi jébbalu ko waaw Mimi tamit foofu nu mu tuddati Ndar Mansour mën na koo gañe voilà parce que tamit moom tamit vraiment moom dafa bëgg Ndar day toog Ndar lu bëri dafay nekk tamit di jéem a liggéey loolu moom day am waaye nag buñ sukkandikoo ci élection parce que loolu moom dafa dana maanaam mën naa gañe Ndar moom mën na ko gañe mais nag comme li ma wax rek mën na perte aussi parce que boo jëlee Aba Mbaye digganteem ak Mansour ci élection yi jàll dafa xawoon a ballottage léegi nag boo jëlee Marito Ñaan lam amoon te xam nga ne yow militant wu Marito Ñaan mënta wateel Mansour Faye mais mën naa wateel Aba Mbaye parce que Marito ak Aba sore wuñ ay profil sore wuñ lu ñu incarné boo ci dollee la waa Wallu amoon boo moytuwul rek dafay am problème maanaam waaye nag mën naa am lu koy kii mooy waa Benno Bokk Yaakaar dañoo def technique mooy dañoo jël ki nekkoon gëm sa bopp Ahmed Fall Braya def ko seen directeur campagne rien que pour mu contrer Aba Mbaye parce que li Aba chiffre yi Aba amoon ak coalition Yeewu Wallu ba ñu fa def moom loolu bu dee ci chiffre nii Mansour day ñàkk mais nag def nañ tic-tac boo xam ne doo xam ba pare Macky Sall tamit mi ngi jéem a dem Ndar pour campagne al Mansour parce que xam naa tamit day xam ne fii wóorul voilà c'est pas sûr quoi voilà c'est pas sûr maanaam wóorul looloo tax mais en tout cas daal mën naa kii bu dee Touba nag Mimi ñëw na fa am na fa nag lu ko neex ndax sëñ Mountakha recevoir na ko sëñ Bass recevoir na ko wax nañoo moom wax joo xam ne neex na leen waaye nag jàpp naa ne jëlee nañ fa lu naqari taalibe yi moom ñan ñoom def nañ lu naqari taalibe yi parce que Mimi dafa def loo xam ne aada politique nanguwu ko muy lan dafa dem fekk sëñ Mountakha toog mu ñëw dagg ci kaw gi toog dend ak moom di wax te jàpp naa ne ñoom candidats yi 8 lañ soo jëloon 8 candidats yëpp koo ci ne toogal dend ak sëñ Mountakha ci banc bii mu lànk ba ci Pape Diop bi mu fa demee dafa sukk ci wetam toog nanguwul a toog ak moom ci kaw 8 candidats yëpp daal nangu ñemewuñ moom li Mimi Touré ñeme moom xaw ma nag fu mu ko wéer parce que Mimi bu dee institution moo koy may moo tax mu def ko moom du institution ci réew mi du député du maire du ministre collectrice parrainage la ak candidat APR maanaam Mimi moom bu amee maanaam xam nga Mimi bu fekkee dafa jàpp ne moom nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar dafa am lu dayoo bu mu toll moom moo Guy Marius Sagna ñoo tolloo ci réew mi gëdd ñaari candidat lañ rek ak Guy Marius Sagna actuellement nii ñoo tolloo génn gëdd ci réew mi ay candidat lañ waaw ay candidat simple lañ amul leneen lu mu ràngoo ba tax muy def loolu te moom murit la parce que taalibi sëñ Naar Jenn la man dajanaa fa ci màggalu sëñ Naar Jenn ay yoon mu fay sukk ci suuf te itam sëñ Mountakha nee na ko yow maak sa maam amoon nañ lu ñu daan séq donc kon war naa mën a xam ne xam nga dañoo wax ne wolof yi ñoo naan suukar ba la rombee ne day sangu ji bu dëppee rek da lay nax yëggut waaw suukar su dem di sangu ji warta mën a dëpp waaye bu fekkee taalibe murit nga dafa am yoo xamante ne ak lu sa ndomba tànk rëy comme ni Ablaye Wade daan def bu dajeeg sëñ Saliou loolu dafa am solo te Macky Sall mii bi muy laaj réew mi dafa dem ba ci kanamu sëñ Mountakha ba keroog sëñ Sidi Muxtaar la fi fekkoon bi muy dem dafa sukk ci toog ci kanamam photo yaa ngi fi ñaan ko ne ko ñaanal ma même bi muy nekk président assemblée nationale jamonoy Alaaji Baara bu ma saan dem day toog ci suuf mboolem député candidat yëpp ba ci Idrissa Seck élection législative présidentielle bi jàll Ousmane Sonko ñoom ñu dem ci xalifa bi yëpp dañuy àgg toog ci kanamam ne ko ñaanal ma Mimi nag moom dem na toog ca wetu sëñ ba xaw ma nag lu mu ci jublu waaye daal moom loolu moom mën naa am naqari sëñ bi de waaye moom jour boobu Touba la ma fekk mais Touba gépp dañ ko doon waxtaane di ko mettitlu
vraiment loolu moom noonu la demee bu dee nag waa Yewwi Askan Wi gis naa ne ñoom defaguñ dara waaw dañ maa nuru nag ñu amul xaalis ñu amul xaalis lu tax wax loolu Yewwi yoruñ dañ maa nuru ne PS dañoo dal ci benn affaire mooy dañoo mi ngi mel ne maag yow ñu war a daw ñi daw ma daw ba raw la waaw mais ma taxaw rek nar a suuf la rek nga ne ma nan dawaat ma defee ne man maag yow ay daw nga indi yeneen beneen athlète bu war a daw parce que ñoom Mimi Touré bokku ñu woon ci élection yi seen yoon nekku ci woon te am nañ xaalis ñoom problème mu ay fonds xaalis ak yooyu amuñu bu dee nag ñoom kii Ousmane Sonko Barthélémy Dias même candidat yi demoon ci élection locale yi ñoo war a demaat daanaka ñu ci ëpp léegi nag ñenn ñi soufflé nañ ci sonn ñenn ñi ñàkk nañ def nañ ci xaalis boo xam ne lépp nañ mënaguñ koo fay ak yeneen ak yeneen ba pare tamit xaalis bi ñu war a jëlee ci moom ci askan wi lañ daan jëlee ñoo leen daan may téeméer 1000 francs ñu koy campagne boo xoolee askan wi bii paa dañoo nekk ci tabaski gi voilà am na nag lu ci xaw a am crédibilité tuuti mooy jàpp naa ne bu fekkente ne laa wax nag wóoruma de bu fekkente ne ak ñàkk xaalis moo leen gàllankoor man biñ gañee maire yi dama ne woon danañ mën a jekko élection locale yi parce que ku ne yor nga sa maire bu fekkee nag yor nañ ay maire yi ci seen loxo ba noppi di am problème ci seen coalition loolu day wane ne kon ay nit lañ yoo xam ne ku leen dénk alalu askan wi duñ ko sàcc loolu am na ci solo bi ci des mooy élection yi tamit am naa ragal ci ne taux bi mën naa am problème parce que tabaski gi ñu baree bari buñ tabaski jee le 10 toogaat fa bala 31 duñ ko mën te buñ ñibbisee Dakar boo moytuwul duñ mën a delluwaat ci benn semaine nga ñëw Dakar delluwaat seen dëkk pour wate ji loolu mën naa bañ a am mais loolu na ko gars yi nañ ko bàyyi xel daal moom ay lii wat dafa am solo surtout assemblée nationale bii assemblée nationale mooy loo xam ne bu leen neexoon ñu dem wate buñ wate léegi ne képp ku amoon kër Sénégal maanaam kër googu yoon nangu na ko ñàkk nga ko te buñ ko xasee ba wate day jàll bu leen neexoon ñu ne bépp sëy buñ takk ci réew mii assemblée nationale bi wate nañ ne waaw d'accord dama ne loolu moom yoonu assemblée waaw baax na bu ñu laalee sëy yi dama ne bu leen non dama lay wax mais exemple laa lay jox rek réew mi tàkk dama ne la sëy yi bàyyil sëy yi xam nga assemblée nationale sëy yi gañ laa bëgg nga génn damay wax nit ñi rek dayoo assemblée mooy li tax kenn ñemewut a dugg sa kër jël sa télé di dem assemblée bi ñoo wate ne loolu dañ koy tere su assemblée bi ne woon ku dugg kër nit jël télé ba yóbbu dara du la ci fekk day dagan ñoom ñooy daganal ñooy xaraamal léegi nag loolu dafa nekkul ay caaxaan il faut ñu gëm ne lii ñuy def élection yi ñu jëm élection yu am solo la yoo xam ne dafa war a jaral nit mu paas dëkk ak dëkk wala mu dem réew ak réew ngir vote dem vote yi voilà loolu moom nañ ko bàyyi xel bu baax incha allah waaw jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye macha allah jàngat gi am na solo ci li nga xam ne mooy Cheikh Bara coow li nee na kur ginnaaw bi ki nga xamante ni gi mooy Embalo mi nga xamante ni moom la ñu wax ni mooy booyu Macky Sall daa dee dajeeg Ousmane Sonko Madiambal xëy jamba daa di bind wane ni kat ki nga xam ni kii moom mooy Ousmane Sonko moo sàkk woon mbir ma defe naa loolu la Madiambal bind jaaree la noonu te bi ko Madiambal bindee tamit ñu daal di wax ni Alioune Tine génn na fi mu toll nii Alioune Tine ak Madiambal sax jot nañ cee laalante yow noo jàngatee mbirum Embalo mi nga xam ni ñëpp moom dañ doon wax ne booyu Macky Sall la gisante ki nga xam ni moom la ñuy wax Ousmane Sonko waaw loolu nag maanaam lu amoon lu riis la lu am solo loo xam ne Madiambal daf koo yàq Madiambal da ko yàq nu ko yàqee mooy dafa feeñal yaa ko soxla dinaa ci ñëw mais gis nga Ousmane Sonko ak Embalo muy Guinée ak Casamance dañoo dend Ousmane Sonko di autorité fee kee di autorité fee loolu benn la ci yi leen war a boole ñaareel bi ci des mooy Embalo dañ koo fal mu nekk président CEDEAO loolu nag boo ko nekkee ak CEDEAO ba ki démb li ñu doon wax ci limitation mandat nga xam ne Afrique lañ bëgg troisième mandat jeex fi loolu lu intéressé Ousmane Sonko la te Embalo mooy ki porté combat boobu actuellement loolu war na leen a mën a dajale lu ci des mooy Kadhafi moo formé Embalo moo ko formé booyu Kadhafi la te Embalo su fekkente ne booyu Kadhafi la xamal ne Kadhafi unité africaine daanaka moom la bëggoon te ci lañ ko rey te loolu nag bu fekkee Kadhafi moo ko formé loolu mi ngi ci biir boppam te nag unité africain bu gisee démarche yi Ousmane Sonko war naa mën a yaakaar ne la ma rëccoon ci Kadhafi man mën naa am mi ngi ci booy bi naa ko jege xool ko ba xam wax ak moom loolu war na leen mën a dajale bi ci des mooy waaja nu mu tuddati waaye Gomis la xaw ma kii bi mooy xaritu Sonko bi kan Pereira Domingos Pereira dafa moom xam nga premier ministre wu kii la woon Embalo moomu dafa am Guinée Bissau laay wax dëkk ba
dafa am jafe-jafe foofu ba Embalo am ak jafe-jafe jafe-jafe bu rëy te Embalo daf ko xaw a ragale xel. te kooku Ousmane Sonko da ko jàppale woon ci élection ya. ba pare tamit xaritam la. waaw loolu tamit mën naa tax ñoom ñaar ñu gisante. waaw dégg nga bu ci desit mooy ca démb. Njaliñ Sonko mooy maami ñoom Ousmane Sonko mii. Njaliñ Sonko. Njaliñ Sonko maamu moo Ousmane leen Sonko mooy seen maam. dafa dëkkoon Guinée nekkoon Guinée. doonoon ko am xam-xam. Njaliñ demee ba état Guinée ba jàppoon ko ne dañ koy rey. buur ya mu ne leen bu ngeen ma reyee Guinée. waaw bu ëllëgee lu baax ci réew mi. waaw samay sët a koy def sama deret lay jógee. ñi ne ko dañ lay yóbbu Sénégal mu ne bu ngeen ma yóbboo ci Sénégal it bu ngeen ma fa reyee. lu ëllëg lu baax ca réew ma. sama deret ji ñoo ci lay génn. Njaliñ Sonko waaw. mu ne leen da ngeen ma yóbbu ci frontière te ngeen rey ma fa. frontière ba ci diggante Sénégal ak Guinée bu ko defee bu ëllëgee. lu baax fii man lay doon lu baax fii man lay doon. Guinée yaa ngi ne déedéet indi ko ba Sénégal. waaw daal koy rendi. Sénégal lañ ko reyee. waaw Njaliñ Sonko. Njaliñ Sonko la tudd loolu xaw ma Sonko xam na ko mën naa am xamu ko mais ñi sant Sonko du ñàkk ñu ko xam mag ñi. en tout cas loolu. dafa bokk ci loo xam ne maamaati Sonko ñoom dañ doon vivre. léegi da ngay analyser ba ci maamaati dañ doon vivre Guinée te loolu lu yàgg la. waaw léegi nag ñu ñëw ci audience bi nag. Madiambal Diagne li mu ci wax. waaw amut. loolu laay wax. mu gàttal waaw. lim ci wax amut. lim ci wax lépp dara du ci dëgg. maa ko weddi. waaw. dinaa la wax tuuti danaa la wax loo xamante ne information bu bees tàq la mooy. Embalo moo bëgg a gis Ousmane Sonko. waaw. sàkku numéroom Alioune Tine jox ko ko. muy woo Sonko mënu koo jot. mu waxaat ne leen mënumaa jot Sonko. woote waat ñu jot Sonko fii ci Sénégal ne ko Embalo daf laa soxla. mu wuyu ko mu ne ko damay ñëw Sénégal la 5 la 6 la 7 dama la bëgg a rencontrer. waaw ci ay mbir. Sonko boole ko El Malick. El Malick ak chef de cabinet wu Embalo ñoo doon déggante di déggante ba audience bi am. bi audience bi amee. Embalo photographe am moo photo yi yónnee ko ci téléphone El Malick ñu publier ko. photographe waaw. kon noonu la demee ay yaama soxla ak soxla woo ma nag loolu ma ñàkk fayda dong la Madiambal def parce que sëñ Mountakha. waaw Macky Sall danañ gisante léeg-léeg fekk sëñ Mountakha ko soxla. waaw danañ gisante léeg-léeg fekk Macky Sall ko soxla. waaye dama lay wax ne Madiambal amul njariñ xamul njariñ mënta jariñu mënta jariñee. amul njariñ maanaam amul njariñ. amul njariñ xamul njariñ mënta jariñ boppam mënta jariñ nit ki mu jàkkaar lool parce que moom li muy wax Macky Sall kooku humiliation la. ah bon. Sonko Embalo jógee Guinée. waaw jëm si Sénégal. ci biir audience maanaam biir rendez-vous bi mu am ak Macky Sall. mu dox ci yittey boppam ne man damaa soxla woon Sonko jaar naa fa. loolu moo gën a rafet. Macky Sall paasal Embalo jëlal ko hôtel indi ko Sonko soxla ko gis ko. xaw ma li ma la xam nga comme déet yow nga dem jël Guinée paasal sa sëriñ. waaw indi ko jëlal ko hôtel ba noppi balaa mu laa jox butéel dem jaar ci sam noon jox ko butéel doo nga ñëw di la jox butéel. loolu fekk sam noon ne ko kaay jox ma butéel yi mu jox ko loolu kiiwut. waaw maanaam Embalo ñëw Sénégal soxla Sonko moo gën a sax yenu maanaa ci Sonko gis ko mu jógee bitim réew ñëw. Macky Sall ci audience u Macky Sall. Sonko organisé ci audience am. gisante loolu dafa ñaaw. ci Macky Sall te maanaam Madiambal loolu lay woote. bi ci des mooy wax nañ fi naan ay problème mu Adji Sarr audience ba amul turu Adji Sarr bu fu jóg. waaw amu fa. ñoom nag liñ bëgg mooy waxuñu ko fa. amul tudd maanaam ñoom Embalo ak Sonko kenn tudd fa Adji Sarr. waaw bu dee élection yii ñuy wax tamit naan tudd nañ ko fa même bu fekkoon dañ ko faa tudd. loolu ba tey ab défaite lay wane ndax élection locale ni ñu ko tëggee ci Afrique. wala Sénégal gi pour ab état organisé ko ñàkk ko parce que mbooleem région yëpp raw gàddu la. état organisé ko ñàkk ko kooku problème la. élection locale yu mos a am Sénégal dañ naan ñaata maanaam nan la ko opposition bi perte législatif laay wax législatif bu mos a am dañ naan nan la ko opposition bi perte maanaam ñaata député la ñu am est-ce que danañ mën a am groupe parlementaire duñ ko mën a am bu ñu demee nag ba élection législative jub si ñu naan Embalo danaan Sonko ne ko ndax di nga boo pertee di nga nangu te Sonko bokkut ci élection yi du candidat ñu naan ko ndax boo pertee di nga nangu loolu day wane ne ku dem bay jub ay élection législative ñu naan da nga ko perte ak doo ko perte loolu impopularité Macky Sall la ciy wane. dégg nga kon ñoom xamuñu li ñuy wax. waaye li wóor te wér daal mooy. bis bu Macky Sall joxaatoon Sonko passeport am bi. dina yëg ne maanaam Afrique. Sonko Afrique fii ci Sénégal la gën a ñàkk la gën a minorité benn vedette benn star moo am Sénégal tey moo am Afrique tey. boo xam ne mbooleem li rëccoon nit ñi ci Thomas Sankara ak li rëccoon nit ñi ci Lumumba Mbaak ñañ doon jooy
nit ñi ñu ngi koy reefe ci moom mooy Ousmane Sonko. te balaa cee Macky Sall xam dara na ko jox passeport bi mu wàcc Mali wala Niger wala Burkina wala Guinée dina yëg ne Sonko. léegi leader africain la. waaw te noonu ko Embalo yëgee parce que Embalo benn affaire rek la bëgg. mooy defar image am te wóor na ko ne toog ak Ousmane Sonko dafa am lu muy def. bi ci des mooy lan moo tax Sonko seexlu Macky Sall ba du toog ak moom. nangu di toog ak Embalo. Embalo tamit dafa taxaw résister na 3e mandat du amati Afrique. waaw xeex na ceeg Alpha Condé ba gañe ko ci mi ngi ceeg Alassane Ouattara. Macky Sall ca la jëm gis nga audience bii. lenn la mooy signe la buy wane ne Embalo mii tàmbali naa xeex ci 3e mandat moo tax mu ñemee waaxu ba ca Sonko ndax Sonko yàgg na fi te nangu doon a toog ak moom. bi ci desit mooy président yi yëpp xam nañ ne Ousmane Sonko bokk ci élection 2024 yi. moo tee mu gañe ko te ñoom ñëpp a bëgg a positionné wu balaa booba nag. loolu mooy waral lu mel nii. d'accord voilà amoon na ci nag ay inconvénients yu ma ci mën a xaar ci Sonko. wala inconvénients yu ma ci mën a xaar. ci mais loolu xaju fi. beneen yoon dinañ ko wax. mais daal ak lu waay mën a wax daal mooy Madiambal moom li mu wax ci loolu audience boobu. dara wéru ci xamu ci dara. dara xamu ko ci dara. voilà Madiambal nga wax xamu ci dara. voilà. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis temps bi jeex na Badiam Kim Jong Un wax na ma ko temps bi jeex na léegi jox ñu programme bi. waaw programme bi li may njëkk a wax mooy. waaw su ma ñëwaatee émission bii ñu jëm. ku may seetaan na nga yor big ak fooy dinaa indi dog ya ma waxoon. dog yan. yañ waroon a ñaan fii ci mbirum ñi nekk ci yoon wi tey dëngal rek. dog yi magistrat ya ma fi waxoon. waaw incha allahu liggéey naa ko ba noppi. danaa joxe dog yi. yaa mun taqimu la. ak ahamun sàqun xalawun yesul. waaw. pour kan magistrat yi. waaw. tooñkat yi nekk ci réew mi te nekk ci yoon bi. nga xam ne mënuñu leen a folli mënuñu leen def dara. ñu ñuy jaay doole. léegi dog yi pour. yaa mun taqimu mooy yàlla yow mi fayantoo. waaw yàlla di fayu yàlla fayuluñu ci tooñ gi ñu dëkk di ñu tooñ di rey suñuy doom di ñu tëj ci àll bi di ñu def lu nekk di kompaloo président bi ak ju ñu am ñu nekk ci ruq di ko jël di ko lekkaat. loolu noonu. amuñu ci pexe yàlla am na ci pexe nañu fayul loolu la ñuy wax. beneen bi ci des mooy ahamun sàqun xalawun yesul sëriñ bi may seetaan xam na ne loolu turu xeex la. waaw buñ ko liggéeyee. nañ ko war a liggéeyee. waaw buntu feeñ kooku man maa la ko wax. te bu àjjuma incha allah dinaa ko joxe. bi ci des mooy am naa ak coppet tamit ci wàllu liggéey bi ñuy liggéey. mooy heure yi. laa changé. léegi. muy samedi ba vendredi. li si may liggéey yëpp. 7 heures du matin la ñuy tàmbali liggéey bi. 7 heures. waaw ci suba. c'est vrai 7 heures yow di nga ñëw. 7 heures ci suba. yow laa tàmbali waaw déglul 7 heures ci suba la ñuy tàmbali. di jeexal 13h30 fu ma noddee tisbaar jeex na. pare nga. waaw waaye 7 heures nag la ñuy tàmbali fu ñu noddee tisbaar arrêté nañ ba suba waat ci 7 heures. léegi yow looy def après ci dog yi nga nekk wala. waaw moom daal maa ngi noonu loolu ci yeneen laa nekk dafa am. kon yow léegi 1 heure ngay wàcc. waaw 1 heure. yow. 1 heure la ñuy wàcc Cheikh Bara da ngay nax nen ne. non waaw ba tey mën naa nekk. loolu lépp mën naa nekk. waaw joxeel numéro téléphone yi Cheikh Bara. xam nga man sama liggéey lu ci gën a bari. waaw wird la. lu ma ëpp ci temps rek liggéey bi di gën a ñoŋ di gën a baax. waaw. léegi nag programme bi mooy. jeudi. waaw non vendredi comme suba. à partir de 7 heures ba 13h30. maa ngi aslem ci Rufisque yi. mooy cité Sëñ Mansour terminus su 48. boo ñëwee ba kër Pape Coppel rek wala ci station Aïdane bi nga laajte kër Sëñ Bara Ndiaye koo laaj mu wan la ko. ak city muy yaram buy xasan di tàng ballottement biir buy def kur. ndiggaluy metti bopp buy metti tànk yu tànk yu nagam articulation yu metti boo lekkee fii di xeeji ngay géex. waaw booy dem toilette ngelaw rek wala aw muy dem di delloo sa awra wala booy sëy di gaaw a pare. yooyu yëpp boo ñëwee incha allahu dinañ la ko traiteel. ci ba mu wér. ak asma ak tension ak jabet. ak sangate ubbiku mooy sangati ñetti sangat yooyu may wax sunguf si nga xam ne day ubbi. ak bayre ak wërsëg. loolu alxames ajjuma suba ñu ngi koy defee foofu ci Rufisque. samedi dimanche ñu ngi koy defee HLM 2 ginnaaw école Madieye Sall. moom itam même heure rek 7 heures. ba 13h30. lundi moom ci la ñuy faj rab yi. mooy rab yi tamit 7 heures la. 7 heures ci suba ba 13h30 7 jours liggéey yëpp. léegi nag rab yi benn fan lañ koy faj comme ni ma koy waxee. waaw bu la tëjee bu la teree am wërsëg lu mu la mën a def rek affaire rab gént di sëy ak lépp boo ñëwee bis bu soobee yàlla benn bis bi nga fa ñëw dootoo jël si rendez-vous. ci ngay wér. jaajëf. am nañ cabinet itam Touba. tali wetu kër sëñ Bass Abdou Khadir ca talib Guédé ba. waaw mbooleem yi ñuy faj fii rek
ku nekk côté Touba boo wootee boo demee ci cabinet bu foofu da nga fa fekk sama rak incha allah dina la ci taxaw jaajëf waaw wasalaam voilà di fàttali ne Cheikh Bara Ndiaye la borom def gis numéro téléphone am di 77 610 81 81 77 610 81 81 nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis saajo faju ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala kon ajaratu di wax ni kon alxamis bii di ñëw ci la dog bi nga xam ne moom la Cheikh Bara di indi ngir dogal ko magistrat yi macha allah kon alxames ci dog yi gars yi préparé leen bind yi waaw Cheikh Bara bu magistrat yi ñoom it jëlee ci dog yi di dog ñoom it jëmale leen ko yéen xam nga loolu moom loolu ab kii la nu mu tuddati wif ko la mooy yàlla bu ma la ko waxoon ni ma ko tëggee dinaa ko wax waaw incha allah képp ku sol dàllam waaw di dox wala ngay jéem ci lépp loo xamante ne dañ laa dénk yoon nga ciy teg loo xam ne du àqi sénégalais yi la nga jël ko waaw yàlla na yàlla fayantoog yow jaajëf jërëjëf ajaratu leen nga yàngo ay ci jaajëfal nañu la Alaaji Sa Ndiogou Mbengue di ci nuyu nag Baye Mbaye maa ngi lay ziar di ci nuyu soxna kat yi ak bébé soxna May ak sëñ Sidi maa ngi leen di ziar bu baax a baax di wax ni Cheikh Bara Ndiaye ba alxames incha allah ay